jël cant gi delloowaat ko sëriñ bi di wax rek ne Touba ca kanam a ngi nii biñ ko wootee dañ ne bëgg nañoo am 2 millions yi murit weer wu dee kenn ku nekk ci ñoom joxew 2 téeméer ñuy man di am 2 milliards par at ba par weer man di am 20 milliards ak ñeent par at loolu bi ñu ko tàmbalee léegi wax naa ko léegi ñoo ngi ci ñeenteelu at bi fiñ ci toll boo ko doon xayma mooy téeméer bu ñuy wut bu nekk ñoo ngi toll ci diggante juróom-ñaar ak juróom-benn ak genn wàll 6,5% jàpp 7% foofu lañ toll ci li ñuy wut. mu mel na nag li xew fi mu ne nii ab soññee la li xew tamit mën naa wane ak dalalum xel ci ne lépp loo xam ne dëkk bi soxla na ko taalibe Serigne Touba yi bu ñu takkatoo mën nañ ko def ci anam gu yomb. ndax lu tax loolu mooy bu ñu xoolee adduna bi ñu ko suñ borom séddalee japonais yi suñ borom da leen jox technologie arabe yi mu jox leen pétrole européens yi mu jox leen organisation ak tegum pexe ba mën a dund ci kaw nit ñi américains yi mu jox leen ak bennoo ñu créé état fédéral. boo ñëwee ci Sénégal da ngay laaj lañ lañu suñ borom defal suñ borom dañoo jox Serigne Touba kon li nga xam ne lépp yàlla séddale na ko ci adduna bi da koo dajale jox ko Serigne Touba li tax loolu mooy bu dee technologie bu dee pétrole bu dee organisation bu dee ak bennoo mooy li Serigne Touba doon jàngale mu tënk ci ñetti baat bi ci njëkk mooy yëg-yëg ba ca topp mooy pas-pas bu ñeenteel bi mooy yitte te mooy bu ñetteel bi mooy yitte ñetti baat yooyu mooy baat yi nga xam ne moo tënk yoon wi te mooy yi Touba ca kanam di doxee yëg-yëg boobu ci la ñu wootee liggéey bi biñ ko wootee ku nekk ci ñun da nga koo am yëg-yëg wuy si ko biñ ko yëgee wuy si ko pas-pas moo la ciy bàyyi waaye yitte nag mooy tax nga sax ci loolu moo tax ñu ne jaayante bi ñoo ngi gërëm ñëpp ñi ci joxe waaye li ëpp solo mooy nu fexe ba nga xam ne kenn ku nekk ci mboolem taalibe yi da nga jël engagement da nga amuk dogu ci ne da nga sasoo nangam ca la nga man weeru dee nga matale bu ko defee loolu dana tax lépp loo xam ne ñoo ngi koy ñeewe ab dëkk fu mu mën a nekk ci àdduna bi moo xam borom pétrole la wala borom technologie wala borom leneen ñu mën koo indi dëkk Serigne Touba bi mu ne fi Serigne Touba amul morom ji niy wax dana jóge ci ay wax ci lu leer ci àdduna bépp jàll ci ay jëf ndax naka jekk mi ngi ci ay jëf waaye daa jot nag ñu gën koo yëkkati ba Serigne Touba amul morom jooju fës leer naññ ci ay jëf rawatina Touba ci kanam gi nga xam ne ñëpp bokk nañ ko kon ñuy wax ne liggéey bi biñ ko wootee dañoo seet ne mbedd yi nawet bi màggal gi mi ci biir nawet bi màggal gi mooy ndaje mi ëpp solo ci Afrique de l'Ouest wala ci àdduna bi sax bu la neexee gannaaw Arabie Saoudite Makka te màggal gi bu ñëwee xat-xat lay doon ak jafe-jafe daaw ñu tàmbali ko def ci liggéey yu am solo biñ ko defee ren jii nag ñu ne nañ ci teel a tàmbalee jublu ànd ak borom xam-xam yi ñu wàcc dem ci dëkk bi xool saytu jàngat. Abdoulahi Mbacke moom sëñ Dame Atta mi nga xam ne moom mooy coordonné projet bi dina ci gën a ñëw indi ci ay leeral waaye ñu bàyyi xel ci ne daal liggéey bi tey lay tàmbali jëm ba abadan fan yii nag bi ñu tàmbalee jaayante bi di defar ay affiche di ko publier am na ñenn ñu jàpp ne loolu waruñ koo def ah kay lu tax ñu war koo def mooy joxe ñaar la kiy joxe mën naa nëbb kiy joxe mën naa feeñal la muy joxe waaye la ca am solo mooy ab xolam jubluwaayu xolam lan moo ca ne loola mooy la am solo la ca toppat ci Touba ca kanam mooy Touba ca kanam day soññee ba Touba ca kanam tàmbalee ba tey képp ku mas a joxe lu mag siiwal nañ ko li ci topp mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan joxe 2 téeméer mooy ñiy joxe tey jii di jaayante waaye mooy ñuy jiitu woon am nañ tawféex yu bëree bëri bi ci njëkk tawféex yi liggéey yu am solo yëpp ñaare buñ ko wootee ñu jàpp ne ñoo xaw a gën a néew doole ci wàllu am ñoo cay jiitu te loolu feeñ na beneen bi ci topp tamit ñoom mooy li alxuraan di wax ne ulaayika yusaarixuuna fil xayraati wa hum lahaa saabixuun mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu ñoo njëkkante yiw wa te ñoom ñooy jiitu kon ñi joxe 2 téeméer ñoom ñoo dalal tey ñi ñëw di jaayante ñoo leen dalal kon ki daan joxe 2 téeméer bu mu jàpp ni mukk dañ koo ginnaawal ci lii ndax kat lu mën a xew jaayante yi am na solo mu ne suta lim ñi jaayante ñëpp ak Pastef bañ ko jaaree waaye li ëpp solo nag mooy ñu saxal pas-pasu weer wu dee danaa joxe nangam loolu mooy tax ñu mën koo nos mooy tax ñu mën koo organiser ba nga xam ne lépp lu ñu yéene ci dëkk bi dañ ko mën a liggéeyal sëriñ bi di jeexale nag kàddu yu cant jëmee ko ci mboolem waa Touba ca kanam boole ko bu ma nee waa Touba ca kanam jàll na ci ñëpp teg ko ci loxob sëriñ Abibulahi Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi
sant bu baax a baax alaaji Serigne Tàkku Mbàkke sant Serigne Abdou Lahad Mbàkke moom Serigne Abib bu ma leen limee mën naa yóbbaale ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax kat ñoom ñooy kaaraangeeg liggéey Touba ci kanam liggéey bi fi mu àgg tey ba nga xam ne bi ñuy doog a tàmbali njabootu Serigne Touba gi ñi ci ëpp ci ñoom yëkkati woon nañ ci kàddu soññeeku loolu bu ko Touba ci kanam mënee am Serigne Abibou mi nekk ca bopp ba ànd ko ñi ma ko àndal moo na ko may noo ngi koy sant bu baax Mbàkke di ko jaajëfal di ko gërëm waaye di ko jégglu ci turu mbooloo mi yëpp di ko jégglu ñoom kilifa yi ci turu mbooloo mi ndax nun ay donga lañ bu ñu mënee ànd ak ñoom ñu wàccee seen i daraja ba tolloog ñun ñuy wax di nu jox ñuy wax di leen delloo ci liggéey bu nu bokk dañ moo bëgg a dimbali waaye loolu waruñ ko woon a yayoo ndax du nu suñuy nawle ci genn anam kon ñoo ngi leen di jégglu jamono bu nekk di leen dogal ngant di leen ñaanal wér-gu-yaram a gudd fan di sant ak jégglu waa Touba ca kanam yëpp di ñaanal ñëpp ndam di wax ne ñoo ngi wàccee foofu kàddu yi li jëm ci kàddu yi sant yeeg gërëm yi sëñ Abibou lañ koy bàyyee mu jëm ci njabootu sëñ Touba gi ndax xam naa liste bi ñu ma jox loolu lañ ci jublu wasalaamaaleykum wa rahmatullah